et puis surtout livre bi ku musul déglu musique Thione Seck boo ko lire au moins di nga xam lan lay way lan lay wax ak et puis di nga am curiosité passer de l'autre côté en tout cas dañu lay remercier bu baax a baax waaye di remercier ki nga xam ne moom mooy Fadel Lo nekk journaliste bu ñu respecté en tout cas ñi ngi xaar li nga xam ne moom mooy film bi nga def aussi si Thione Ballago Seck di la souhaiter vraiment bonne continuation mbokk yi noxus ci émission Tam Tam yegg si ci musique d'ici et d'ailleurs ànd ak suñu xarit Del Malick alors Del Malick tey daf ñu indil benn artiste bu jógee ba Mbour si Mouha mbokk yi ñu dem xool dellu si waat mbëggeel la ma wéetal mbëggeel la ma mën a wéetal xale bi lee yow yaa ma mën a wéetal yaa may wéetal maa ngi nekk ci sama début carrière 2017 bokk ci groupe bu ñuy wax B2F Mbour depuis lors ñu nekkoon nag ci benn école muy institut islamique di def ay animation yu bëri ci loolu nag ci lañ inspiré wu formé ab benn groupe bu ñuy wax B2F nag di best friend family ci loolu noonu nag ci laa nekk di téye ci groupe bi ay chœur ak refrain ak yooyu noonu ci biir léegi nag après ci laa décidé man ma demal sama bopp au niveau tamit teewul maa ngi ci groupe ba léegi mais di def samay propre morceau wàllum maternel am na sama benn maam boo xam ne ñu gën koo xam ci Moussa Ngom moom mu nekkoon niveau de Gambie moom mu ngi nekkoon doon yëngu ci woy bi ak ñu bëri ñoo xam ne tamit peut-être ñu ngi ci woy bi ñooñu daal laa xam ni peut-être ñoom ñu ngi ci woy bi toujours sama musique wala su may single dafay basé wu ci thème sama thème yi may dugg mooy yi nga xamante ne mooy représenter population bi comme parfois dara am ñu loo xam ne ñun ñi comme porteur de voix lañ mun nañoo dugg waxtaan ak population bi ci li ñu yàlla wërsëgale muy way bi ñuy def ñu bégal leen ci ñoom it ñu jëlee ci leçon conseiller leen ci ñu am ci benn esprit de réflexion boo xam ne dina dépasser presque bu ñu bëggoon def ay yenn jéeg yooyu noonu dinañ ci gis seen bopp teg ci manifester wook son bi dund ko te lu bëri dina leen ko tax duñ ko def daal. musique bi fi ñu toll nii ci laa concentré wu mais de toute façon après musique bi am naa benn liggéey bu may def muy wàllum audiovisuel maa ngi ci yëngu bu baax a baax nekk promoteur MT production. single bi moom dafa nekk single tout simplement que nekkul album wala projet album mais nag incha allah bëgg nañu album te d'ici bientôt incha allah dinañ taxaw ci wàllum album beeg yooyu noonu. mais single bii nii moom dañ ko génne pour bégal fans yi ñu xam ne au moins am nañ seen doom benn sénégalais boo xam ne mu ngi ci benn rukkam di job benn musique boo xam ne c'est extraordinaire quand même. sama parents yi ci wàllum yaay ak papa ñoom ñëpp toujours dañ may naan lépp loo mënti def rek jiital ci fulla ak fayda ñoom tamit ñu ngi may soutenir ak sama entourage ñëpp ñu ngi ma ci jàppale bu baax a baax. samay son lu mu laaj rek musique yi bu laajee sax ay fitasu dinañ ko ci def l'essentiel li mu laaj rek lañ ko koy jox. waaw di gërëm di sant bu baax a baax suñu xarit Del Malick alors Del Malick Abdourahmane daf ñu indil ku nga xamante ne bii Mbour te suñu waxee Mbour dafa am ay culture yu bëri yu fa nekk donc influence musicale bi dañ ko ciy sentir aussi. effectivement Mbour dëkk culture la dëkk cosaan la sans doute am na ñu fa yoo xam ne dañu faa wàlli yaan si yaakaar na la ñuy wax ba fa dëgg fa sans doute économie marine bi mu leen fa andi. donc mu doon dëkku également dëkku touriste. alors il est bon nag ñu am ay créateurs. yoo xamante ne wala ay jeunes artistes yi nga xamante ne dañuy jógee ci région yi. di ñafe pour andi seen produit sur le marché et que c'est normal que RTS2 par exemple jàpp ci. parce que visibilité la. tout à fait diversité la. création du lenn lu dul visibilité. parce que ki nga xamante ne moom mooy inspiré wu ci musique joola ki nga inspiré ci musique séeréer ki nga xamante ne inspiré ci musique arabe et cetera. dañ ko war a teg. absolument ku nekk mën cee gis sa bopp. tout à fait et jeunes yi également yi nekk dans les régions dañ leen war a jox seen chance. pour également ñu progresser émerger et cetera. et puis ñu ngi góorgóorlu aussi. voilà ñu ngi góorgóorlu ci biir kii bi. alors Abdourahmane ci loolu laa lay tàggoo parce que tout simplement dañuy faral di wax ne que musique dafay yeete te yaakaar naa ne tey ki nga ñu indil. xàmmee ne musique Thione Seck. musique buy